parce que bari na si gis na si lii bi nii ñu ciy profité naan immigration bi nii mën na loon nii jël ay watkat ay waykat di leen fay ay millions yu jeex ñooñu mënu noo teree dem kenn pour mu clair mënu noo teree dem kenn xam nga la moo doon sens bi nga yow ñoom ñi ngànk affaire yi wàcc si population yi association yi ñuy jox seen xaalis sax kenn gisuñu gis ñu jël ko si dëkkam gisuñu seen xaalis léegi yow imagine créé sa association ne association boo xam ne dañuy xeex clandestin te man mi dëkk si koñ bi yow mi nga dëkk si koñ bi xaw ma ne yaa yor association bi ñu lay jox ngay lekk yow man nga maa teree dem wala bu ëllëgee man nga war nga di nga taxaw si mbaar mi naan bu kenn dem xoolal réalité bi nañ xool base bi lan la ñu ñëw wàcc si base bi xam situation base bi lijjanti nit ñi toog ñun ñuy toog fii ay mool leen xam nga leen fi bàyyi temps bi déwén dañuy dem déwén boo ñëwaatee fii di def reportage dañuy dem sanuy doom ñii dañ leen di yóbbu amul xoolal ñu amul ay laxatu amul ay demi mesure wallaahi ak waxtu yi caaxaanuma dama doon julli léegi damaa njàpp laa yor dama ne bu dara bu réglewul ñun xam nañ fi ñuy jaar xam nañ ni ban kañ la ñuy dem dama ne xam nga wax naa la ka léegi waa Caaroy Kayaar gaal ya jàll sax waa Caaroy leen yóbbu ñun ban juddoo ba léegi ñu si géej gi xam nañ gaal yi ñu war a yóbbu xam nañ li ñu war a daw ak fan war a jaar marine bi ñii ñuy jàppane doon ay mool pour moo waxaat la beneen doon ay mool wala gaal ak Caaroy guñ fi jàpp dañ laa signalé ñu daw jàppale directement mais pour nga dégg fi gaal ak Caaroy tëmba na fi marine yaa ngi fi ñu ngi fi bu gaal tëmba Caaroy fii ñu ne marine jàpp naka bu la jàppee dañ laa signalé ñun xam nañ fi ñuy jaar ñu ngi waaj bu dara leerul déwén bu soobee yàlla dañuy dem père damay ñëw léegi ci lu dara leerul boobu léegi dem nañ ba benn moment nit ñi xoolatuñ temps bi wala ñàkk temps ñoom dem rek la ñuy gis est-ce que moment bii nii est-ce que yaakaar nga ni ku dem di nga yegg da nga yàgg ñun bu ñu demoon bokk xaw ma ñun bu ñu demoon dañuy àgg bu soobee yàlla ñun bu ñu demoon ndax ngelaw ba géej gi fuur dañuy àgg parce que ñun xam nañ bu ñu dabee ngelaw lan war a def ba taxaw ñun xam nañ bu ñu dabee ngelaw ak nu ngelaw mel nag ak nu géej mel xam nañ bu ñu dabee ngelaw nañ war a def ba xaar ba loolu jàll ñu jug demaat xam nañ ko parce que mooy li ma la wax léegi rek ñi am problème da ngay forcer ngelaw banta du forcer ngelaw ñun xam nañ ni bu ngelaw amee ak bu géej yëngoo nañu war a def ba bu loolu jàll ñu demaat seen yoon dama la koy waxaat bu affaire yi leerul déwén dañuy dem bu yeboo ñu préparé amul sax ma dem te ñëw bu leerul dañuy dem déwén te xale yëpp du leen fi bàyyi dañuy yóbbu ñëpp waaw non sama waa ji xoolal dëkk bu kenn mën la lijjanti kenn ñenn ñi dañuy uti pexe pour lijjanti ji fi des dégg nga ma dëkk bu kenn mën la lijjanti kenn ñenn ñi dañuy uti pexe pour lijjanti ñu fi des waaw te ñu dañoo toll si jamono jooju yor sa njaboot ñun ñëpp am kenn nekk fi sa kër bàyyi nga ne am benn nekk yor sa jabar yor ay ñetti doom di dankaloo ak ñoom ah yenn boo na ma yàlla baal si wax ji boo war a séeg sa jabar sax da ngay dem a daxal say doom sa benn kiiw nekk ah loolu dina fekk dund si loolu sama xam nga sa gis nga la sa njaboot yëpp ñooy bokk tëdd waaw léegi ñu bëgg a ñëw concentré bu leen dem dëkk bi la weeru jot nga dem encaissé 5 millions toog sa bureau climatisé auto climatisé kër climatisé sa njaboot nekk dans de bonnes conditions bu bëggoon tukki suba suñu ñu dem waaw léegi ñu leen toog leen fii affaire yi dina ba kañ lay baax du mas a baax tooguñu xoolal nan may dégg tooguñu ñun xoolal bu leerul déwén xale yi sax dañ leen di yóbbu dañuy dem man am naa ay xar dañuy dem duñ fi bàyyi dara yaa ngi may lay non wallaahi duñ fi bàyyi dara xoolal c'est normal waaw bëggoon naa xam parce que lii du fi ren 2006 am na fi 2019 yoo xam ne gars yi Maroc la ñuy jaare mais fii 2006 ak 2024 bi daal la commencé gaal yi nii waaye mais xam nga am na loo xam ne tamit nit ki li tax muy def dara dafa am lu tax muy def dara parce que ñun tey jii fii bu neexoon fii kenn du fi jógee di dem naan da ngay wëri leneen parce que liggéey la xaalis gënul xaalis kon bu ñu demee ba bàyyi fi seenu lépp jël ba ñenn nañ sax di jël seen ak njaboot di teg si gaal yi di dem kon am na loolu ñoom loolu leen waroon a xool lu andi lii mais bu ñu xool ay gaal gu suux ak nit ku dee ak lii parce que nit ki dina toll foo xam ne day yemale dund ak dee nañ xool di cause bi jéem a lijjanti loolu pour nit ñi toog fi mais bu toog te ku nekk te ñuy wax yëpp ku nekk yaa boo xoolee ab salaire am mu nga dugg 1 million nangam ay njabootam nekk dans de bons abris waaw ñun nag fi nekk nii situation lay ne yow pour nga lekk sax beneen problème la mais kenn du jël ñun xam nañ ne kenn du jël sa doom ñun si géej dañuy ba juddoo ba léegi ñu ngi ci xam nañ li ci am kon ki mool bi jël doomam jël jabaram jël léppam teg ci gaal war risque que 7 jours kon ak kooku nañ xool kooku lan moo tax mu def lii mais buñ toog fii naan ay waruloo dem ak danoo xaru gis nañ ñi naan danoo xaru ñoom du niti dara du niti tous parce que fan nekk moo baax mais ku nekkoon si li nu ne nga def lu ëpp li nu def ñun waaw mais gis nañu biñu defee
sondage diggante Thiaroye-sur-Mer diggante Kayar fi nga xamante ne moom moo di Mbour Gandiol maanaam Thiaroye ñu ëpp ay jeunes yi nga xamante ne bi ñoom ñoo si dugg lan mooy maanaam lan mooy secret bi. waaw non Thiaroye dañoo gën a xam temps bi. wala non du gën a xam temps bi Thiaroye bu dee ak mool waaw Thiaroye bu dee ak mool kese bu dee ak mool kese moom fii la sax fii Thiaroye gi lañ koy wax Kayar googu gaale fa jàll sax waa Thiaroye ñoo leen doon jàllale. Kayar googu gaale fa jàll waa Thiaroye ñoo doon jàllale gaal yi gën a wàllu gaal yëpp ay waa Thiaroye kii ñoo leen yóbbu. fii moom ak mool moom dafay am ñun fii man Fass def naa fa 4 ans Fass def naa fa 4 ans sa ku jugee géeju tànk fii dan boo dee sa daan foo jugee tànk boo ne tànk ñu jiital la fii ak mool moom fii la ne waaw loolu moom duma ko sax duñ ko sax laam-laamee waaw. macha allah père ñu dugg ci gaal gi war a dem Espagne am ñoo xam ne dañuy dem ba yegg te dara du leen jot mais on a vu que am ñoo xam ne dañuy wàccu ci biir gaal gi ba dee lan moo waral loolu. waaw non c'est que xam nga wàccu moom problème biir la rek parce que ñun ñi am na ñoo xam ne fii bañ juddoo ba léegi ñu ci géej mais boo génnee nii dañuy wàccu moom problème biir la rek waaw loolu moom dépendre aussi maanaam kii xam ne géej kii xamul géej mais am na si ñoo xam ne ñaata boo calculé ñaata nit a dugg Espagne te mosuloo gis géej te wàccuwuñu wàccu moom problème de biir la rek ak xel waaw loolu kese la. waaw macha allah dañuy ñëw ci gaal gi mu am gaal yoo xamante ne tey barki démb ba ñuy dem dafa suuf ñii nee nañ gaal yu màgget la ñii nee nañ gaal yu bees la est-ce que mën nañoo xam exactement ban état bu gaal moom moo war dem Espagne. sama waa ji gis nga foofu nga dugg noonu dafa am loo xam ne bëgg xaalis bu mu tax ngay sacrifier ba kenn jàmm ñun gaal yi si seeni téléphone lañ ko gisee muy gi gaal gi googu Gandiol ak gaal gi teer korok amoo si fii ñun ñi toog ne da ngay xam ne gaal gi xoolal waxuma la ngelaw de temps bu baax sax du àgg waxuma la ngelaw de temps bu baax gaal yooyu duñ àgg parce que tamit bul ku toog récupérer 5 millions jël ay bakkan bu wax leen ñu dem loolu jekkul ñooñu buñ leen jàppee waxuma la lii dañ leen a war a rey waxuma la tëj dañ leen a war a rey parce que yow xam nga li ngay jënd dara baaxu ci jël ay nit dugal leen si guddi ba max leen ñoom wala nga dugal leen si biir seen ñi ngay dugal si gaal xamuñu gaal gu baax xamuñu gaal gu bon parce que ñoom gaal rek la ñuy wax ah nga jël téye 5 millions toog si kër yi ak seen njaboot léegi ñooñu ba max leen ñu dem léegi ñooñu ñëpp dee si yoo xam ne si maaru foro la ñooñu buñ leen jàppee dañ leen a war a rey dañ waru leen a bàyyi sax na ay tëj ji ñun Kayar gi ñuy wax ni lënëf bi ñun am nañ si ay sanu mbokk tuuti yi leen dëkk ñoom ñëpp am nañ si lu mat presque 13 personnes am nañ si lu mat 13 personnes sañuy dëkkandoo leen fii si gaal Kayar boobu leer lënëf ay xale yu ndaw ay moroomi xale yi ñu ngi si ñun ñuy toog fii ñun ay chaque jour ay métti la ñuy toole parce que tey buñ sañoon ñoom ñu dégg leen ne teer nañ fi wala ñibbisi leen waaw parce que ñun ay njaboot leen parce que am loo xam ne bu dalee sa njaboot du ko jur rek mais dëkkandoo ki nga amal jàmm lépp njaboot la waaw ñun toog saa buñ toogee fii dañuy toog forcé di am na koo xam ne fii ñoo bokk benn groupe doomam si la bokk mais dañuy forcé di xam nga jaayante nii rek mais ñun sañuy xol neexul waaw sañuy xol neexul macha allah ba tey dañuy ñëw ci géej gi ñu su bëri damay dégg ñu naan nguur bi dafa am benn partie boo xam ne dañ koo jaay ci géej gi ba sax ñi nga xam te ñoom ñoo dëkk ci Thiaroye-sur-Mer mënatuñoo dem géej loolu est-ce que dëgg la. dafa am xam nga ñoom jën bu bato nekkee ci biir géej di kar jën du wàcc yow ko imaginer la tournée yi di jënd ay 500 000 francs essence dem ñëw zéro ñun fii ñun nii ay moo leen fii kaay laaj leen keñ leen gën a gis aw jën wet na jën kenn mool yor ka fii taxaw ñun ginaar la ni ba fi may wax ak yow nii ginaar laa añee wallaahi ak waxtu wi lekkatu leen jën gis dañoo koo gisul da ngay dem zéro ngay ñëw tey ginaar laa añee fi mu ne nii ñun lekk ginaar sax moo du gën a yomb lekk jën te ku laa jël ay jën di xool say mbokk yi gën a sori nga leen di may ay suwo ñu leen koy yóbbul te jën tey jii kenn ku ma taxaw fii ne gis naa tey mool yor benn jën amul parce que nit ki bu ñuy waxante si kaw maanaam bëgg lu neex nit loolu amul nit looy waxal te yàlla tax looy wax lu ne rek waxal te yàlla tax parce que bari na si gis na si lii bi nii ñu ciy profité naan immigration bi nii mën na loon ni jël ay waykat di leen fay ay millions yu jeex pour ñooñu mën ñu noo teree dem kenn pour mu clair mën ñu noo teree dem kenn xam nga la moo doon sens bi nga yow ñoom ñi ngànk affaire yi wàcc si population yi association yi ñuy jox seen xaalis sax kenn gisuñu gis ñu jël ko si dëkkam gisuñu seen xaalis léegi yow imagine créé sa association boo xam ne dañuy xeex clandestin te man mi dëkk si koñ bi yow mi nga dëkk si koñ bi xaw ma ne yaa yor association bi ñu lay jox ngay lekk yow man nga maa teree dem wala bu ëllëgee man nga war nga di nga taxaw si mbaar mi naan bu kenn dem xoolal réalité bi nañ xool base bi lan la ñu ñëw wàcc si base bi xam situation base bi li jënti nit ñi toog ñun ñuy toog fii ay mool leen xam nga leen du fi bàyyi temps bi déwén dañuy dem déwén boo ñëwaatee fii di def reportage dañuy dem sanuy doom ñii dañ leen di yóbbu amul xoolal ñun amul ay laxatu amul ay demi mesure wallaahi ak waxtu yi caaxaanuma dama doon julli léegi damaa njàpp laa yor dama ne
bu dara su bu réglé wul ñun xam nañ fi ñuy jaar xam nañ ni ban kañ la ñuy dem dama ne xam nga wax naa la ko léegi waa Caaroy Kayaar gaal ya jàll sax waa Caaroy leen yóbbu ñun ban juddoo ba léegi ñu si géej gi xam nañ gaal yi ñu war a yóbbu xam nañ li ñu war a daw ak fan war a jaar marine bi ñii ñuy jàppane doon ay mool pour moo waxaat la beneen doon ay mool wala gaal ak Caaroy gun fi jàpp dañ laa signalé ñu daw jàppale directement mais pour nga dégg fi gaal ak Caaroy tëmba fi marine yaa ngi fi ñu ngi fi bu gaal tëmba Caaroy fii ñu ne marine jàpp naka bu la jàppee dañ laa signalé ñun xam nañ fi ñuy jaar ñu ngi waaj bu dara leerul déwén bu soobee yàlla dañuy dem père damay ñëw léegi ci lu dara leerul loo boobu léegi dem nañ ba benn moment nit ñi xoolatuñ temps bi wala ñàkk temps ñoom dem rek la ñuy gis est-ce que moment bii nii est-ce que yaakaar nga ni ku dem di nga yegg da nga yàgga ñun bu ñu demoon bokk xaw ma ñun bu ñu demoon dañuy àgg bu soobee yàlla ñun bu ñu demoon da ngelaw ba géej gi fuur dañuy àgg parce que ñun xam nañ bu ñu dabee ngelaw lan war a def ba taxaw xam nañ bu ñu dabee ngelaw ak nu ngelaw mel nag ak nu géej mel xam nañ bu ñu dabee ngelaw nañ war a def ba xaar ba loolu jàll ñu jug demaat xam nañ ko parce que mooy li ma la wax léegi rek ñi am problème da ngay forcer ngelaw banta du forcer ngelaw ñun xam nañ ni bu ngelaw amee ak bu géej yëngoo nañu war a def ba bu loolu jàll ñu demaat seen yoon dama la koy waxaat bu affaire yi leerul déwén dañuy dem bu yeboo ñu préparé amul sax ma dem te ñëw bu leerul dañuy dem déwén te xale yëpp du leen fi bàyyi dañuy yóbbu ñëpp waaw non sama waa ji xoolal dëkk bu kenn mën la lijjanti kenn ñenn ñi dañuy uti pexe pour lijjanti ñu fi des dégg nga ma dëkk bu kenn mën la lijjanti kenn ñenn ñi dañuy uti pexe pour lijjanti ñu fi des waaw te ñun dañoo toll si jamono jooju yor sa njaboot ñun ñëpp am kenn nekk fi sa kër bàyyi nga ne am benn néeg yor sa jabar yor ay ñetti doom di dankaloo ñoom ah yéen boo dama yàlla baa si wax ji boo war a séeg sa jabar sax da ngay demal daxal say doom sa ca bennam kiiw nekk ah loolu dina fekk dund si loolu sama xam nga sa gis nga la sa njaboot yëpp ñooy bokk tëdd waaw léegi ñu bëgg ñëw concentré bu leen dem dëkk bi na weeru jot nga dem encaissé 5 millions toog sa bureau climatisé auto climatisé kër climatisé sa njaboot nekk dans de bonnes conditions bu bëggoon tukki suba suñu ñu dem waaw léegi ñu leen toog leen fii affaire yi dina ba kañ lay baax du mas a baax tooguñu xoolal nan may dégg tooguñu ñun xoolal bu leerul déwén xale yi sax dañ leen di yóbbu dañuy dem man am naa ay xar dañuy dem duñ fi bàyyi dara yaa ngi may lay non wallaahi duñ fi bàyyi dara xoolal c'est normal waaw bëggoon naa xam aussi lan mooy sa dernier cadre ak ban conseil ngay jox jeunes yi nga xam te ne xooluñu temps xooluñu dara ñoom dem rek lañu gis waaw sama dernier cadre mooy sunu mbokk yi réer yàlla suñu borom nekkal ñu leen ba ñëpp ñëw si jàmm kenn bañ a manqué beneen bi mooy gars yi tamit xaalis bi neex na trop mais gaal yi buñ nit ñi ni yeb si gaal yi lañuy jënd gaal yu baax di leen si teg lu mën la ñàkk bañ la ñàkk jëndal lu baax teg si parce que ay bakkan la yow da ngay tëdd si kaw la ñoom dañuy dem bi si des mooy li ma la waxaatoon dernier mot bi mooy situation bu décanté wul déwén bu soobee yàlla dañuy dem bu soobee yàlla moom loolu mooy dernier kàddu bi bu décanté wul déwén dañuy dem. ñu ngi lay jaajëfal. waaw jaajëf. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.